kër gi. xamul fu muy taxaw. exactement moom xamul fu muy taxaw moom bëgg na mais munut parce que dañ koo jàpp otage mënatul wax mënul def mënul dindi mënulu ko dara mais yow mi nga xamante ne yéen ñaar yéen a bokk ndey yéen a bokk baay bul live di jooy bul yëg ci live jàmbur yi di saaga ndax lépp lu maam nekkee yàq ko yóbbee doomaram ji cagatu rek nga nekkee Pikine amooloo benn njëriñ sa mag ji amaloo ko benn njëriñ amaloo ko kii di dem Makka xam nga li ko dal ki nekk seen kër googu noonu lan moo ko indi ci kër gi c'est que man damay bañ a wax rek ñu naan secret famille laay génnee te sama yoon nekku ci xam naa sax dinaa ko nampal mi moom xam moom dara safu ko nampal ma ko mërëk ko fii yaa ngi dégg waaw ñun li ñu xam dafa bëri dama li lu ko dagg xam naa li ma taal sama awus yéenay kan waaw ñu jàkkaarloo nii tiit ñu daw ñu puus ñu paas ñu signalé wuñ ñu woon waaw nit ñi dafa doon kii sa volume bi awus waaw yéen a may dégg léegi waaw yokkal tuuti waaw maa ngi lay dégg très bien ça waaw léegi gars yi da ngeen di tapoter au maximum tubaarikàlla macha allah xam nga kuy mu dem te kaw maa ngi nii mi siifal comme li ñu doon wax rek nee naa maa dugg ci panel bi gis ko muy live teg ñaari paquetu cigarette am bu fay mu taalaat ba fi ñuy fayee cigarette fees dell mu teg garabu si daawam ma ne lii li mu doon mu ni man sama jëkkër yee yàq sama àdduna ma ne ko diide kay mu ni sama mbokk yi jàpp ma wulli ma ba ma mel ni suul ak bëggaj ma ne ko diide kay mu ni ma demati màkk ñu dóor ma demati Dubaay ñu dóor ma demati Siin ñu dóor ma awuskati kii dee na kii mi cri de cœur lay def ku nga gis xam ne kii jëkkëram ji mu nekkal ni ca hôtelu Chine ba moo ko wulli ba mel ni suul ak bëggaj waa awuskati la moo ci yoonu jaamaan tamit jaamaan de bu sañoon tey daa sob rek du jaamaan dangaa sob rek du dangaa bëgg dërëm moo tax maam dina la tojal ba nga mel ni lu may bañ a tudd xoolal li muy yuuxu yëpp jaamaan a nga koy woo mu naan ko coupeel Moussa Diop la ko doon woowee Moussa Diop waa jaamaan Moussa Diop la tudd. mu ma jaaxal waa kuy Moussa Diop. jaamaan dina doon wax Moussa Diop man Moussa Diop man maa ngi gëstu naa Moussa Diop est-ce que nekkul sama dëkkandoo ba nekk tey bu naan ko jaamaan yaay Moussa Diop yaa laa ko tudd changé sa tur naan yow waay jaamaan te yow yaay Moussa Diop. Moussa Faye nee na ko Moussa Faye la du Moussa Diop Moussa Faye. ah Moussa Faye la ko wax. Moussa Faye la ko wax. ma ne ko Moussa Faye man Moussa Faye jaaykatu jën ba ca marché Zeng mu ni ma déedéet jaaykatu yabay ba ca marché bu ndaw mu ni ma déedéet ma ne ko ñawkatu dàll ba ca uude ba mu ni ma déedéet Moussa dafa toog 2 ans di xaar ama kondo bi yaay ji ci boppam moo ko suur foofu du fa delluwaat parce que dafa am loo xamante ne daf ko fa def mu am rapport ak ki muy sëyal tay looy wax ni naa la tegal nettali woo ma loolu ñemee ma ko wax ci live naa la ko wax ci suuf kon maanaam liggéey ba tourné ànd ak kii exactement moo tax mu toog 2 ans di mocc lu ne def na ko fu ne dugg na fa pour sëyaat ak waa ji far affaire bi mënul nekk xaaral ma dem sëy ak moom rek te yàlla tax ci la dem takkee xale bu góor bi mais dama lay wax benn affaire tant que demul ci bàmmeelu Eva Séduction ak képp ku mu toon ci internet bi mu génn taxaw ne la baal ma ak fi ma toog nii bu ne kii dina am jàmm lu ma lay wax fi ma toog du am jàmm te bul fàtte ñu mu tuumaal ñëpp maman vulgaire même bu koy tooñ naan ko ca mbuur rek di ko yàqal lu ne mu wax ko xaalis mu fay Kaliphone Sall pour Kaliphone Sall tàllaay fam jour boobu mimi lu mu yàqul yaayu maman vulgaire ba ca àllaaxira mi nga xamante ne defu leen waxu leen pour yow loolu lépp day toog nii rek nul day ci yow ma nga dem di defante tudd Kaliphone mi nga xamante ne moom nga fay 2 millions pour mu saaga ndayu maman vulgaire yow yàlla bu la toroxalool yow man ma génn ci taraxalis la
yàlla bu la toroxalul yow te lii lu tuuti la yow man xam naa li ngay wax mais sénégalais yi amaana xamaguñu lan ngay wax tu mënul la dara moom ci jëmm boppam moo la gën a stressé ndax moom stressé moom xam na li koy xaar Sénégal xam na ko ci xottu nen la toog moom talul kenn waa garabu sida bi ci taabu ji nag aw su jaaxul la Mimi wax mos naa la koo junj ci suuf de xam nga Sénégal dañoo tàmm loo wax ñu ne la dangay duul moo tax man léegi damay junj rek duma wax Mimi gis nga Baye Fall moomu noonu woowoon Mame Ndiaye Savon téléphone waaw ne ko damaa soxla da baax Baye Fall njaxas waaw borom njaxas bi ban droit la ci am amu ci benn droit xamuñu numéro téléphone u da baax dëgg la bañ a xam nañ ko kay laajoo leen lan moo tax appel boobu am jaaxal na ma de laajoo leen lan moo tax Zal Mbaye ne fu da koo yàgg tëddee woowuñu ko ba tey jaaxal na ma de loolu lëbëjul sa xel bi lëbëj na ko ba lëbaajootu ko fu mu ne damaa tudd xaaju guddi yeewu 3 heures du matin julli ñaari rakk ni yàlla lan moo tax Baye Fall moom woo Mame Ndiaye Savon te mu ne woon lijjanti numéro daa baax ci téléphone Zal Mbaye moo ci Jomaay Fay moo ñàkk fayda rek Jomaay la kay Jomaay tubaarikàlla masàllaa nga nekk président nekk xale Sénégal yi bëgg la jox la bopp tubaarikàlla masàllaa war laa votel 2e mandat nga toog ci réew mi doxal waaw ngay seetaan Baye Fall war a woo Dabax en personne téléphone ngay seetaan ñuy jaar ci suuf di joxante ay mbir compte bancaire di ci amante ay affaire waaye man sama yoon nekk ci ay looy wax nii kon yow Awouskati kon dafa am ay jaar ay njuuj njaaj corruption ba mën a génn réew mi nopp dalooti na kon daal ay jënd libération ak jënd liberté dafa am maanaam aw ci suuf am loo mën a fay am loo mën a corrupt Sénégal nag kañ la ñuy am lu kañ la ñuy am justice nag kañ la ñuy am justice nag Mimi Zal dafa wax de Zal dégg naa dafa wax téléphone am wax Zal dafa wax lu leer nañ na ñaaral yow Zal benn instant ni mu amee woon victime waaye Awoush dañuy sant yàlla rek parce que fu mu nekk nii jëfuru na tàq na jëppate fu mu nekk nii ku ñibbi si Sénégal ak ku ko rey la yemale du ñibbi si de gis nga lu dóor dafa réew quoi mooy si la waa Mimi kenn mënul sérieux si kanamam ma ne la Awoush lu wulli metti lu wulli metti du ñibbisi de doo ko def fu muy ñibbisi na ko ay mbokkam jàppale Mimi man loolu laa koy conseillé au lieu que doomaraam ji Kumba Ja caga bi nekk ci réseaux sociaux yi war a dem jàppale magam ji toog Pikine sa lëf li nga bëgg def ni sa palmarèsu yaay ku ne nga wër di ko jox arrêté loolu tas ab sayam di taxawaa bàyyi say ñetti doom kër ga nga doon sëy ndax cagatu kon doomi toppuñu ko am na ñetti doom Kumba Ja mi ngay gis doomaraam ji am na ñetti doom kon Kumba Ja ni mbaa xam ne tuuroo ñetti doom wàcc nañ ci am na ñetti doom man mi am benn doom sama mbàq la man cagatu moo tax mu bàyyi leen foofu tubaarikàlla maa si xanaa xamoo yow ñii ak rek moo leen topp Mimi dëgg la xale bu góor boobu ki mu doon sëyal ak ko mere dégg naa da koo mere xanaa gisoo ba mu génne bu ko doon ay caleçon wam naan ko caleçon ma jënd sous-vêtement ma jënd serviette ma jënd dégg naa mbokk xale bu góor ba mat kañu doon daal di gën daal ko boo tuddatee caleçon wala nga tudd sous-vêtement wam dootoo ko defati gis nga Amakodd ndeysaan instant yi dama ko yërëm parce que Amakodd am na lu bari lu nekk ci xol bi lu mu mën a génn wax ko teg ko ci loxo Sénégal